asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog ñaar fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak nit ak benn fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci limi fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taam mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanu bis bi noo ngi muslu ci yàlla ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbbu naudu billahi min alfitani ma dahara minha wa ma batan diisu bis bi jëleef na ci Imran ibnu Xusayn mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na dina nekk ci wiir xeet ay jum yuy jóge ci asamaan di daanu ci ak wàll ci suuf si ak soppiku melo yi akum jam am ko wax ci jullit yi ne ko yow yonente bi yàlla bi loolu kañ lay am yonent bi ne ko bu waykat yi bëree akum tëgg ak naan sàngara xaddis bi at-Tirmidi moo ko nettali an Imran ibnu Xusayn an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal fi hadihi al ummati xasfun wa masxun wa gadf fa qaala rajulu min almuslimin ya rasulallah wa mata dalik qaala ida daharat alqiyaanu walmaazifu wa suibat alxumur rawahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett takkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gée juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili yàlla na nu yàlla nangul ca nangul leen amin